الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. mbokki groupe bi gannaaw bañ sante yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiix ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu bayaanu tey nag xam naa ne kàddu gi dina xaw a doy waar parce que tawat bi moo tax parce que talaata bi passé defuñu ko woon moo tax tey bëgguñu tamit ñu bañ ko mën a def ñu jéem rek bi isnillahi taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam di ñaan borom subhanahu wa taala an nasru yàlla nañ ko borom defal. mbokk yi ñu ñëw ci yi nga xamante ne bi ñu ngi ci benn xew-xew boo xamante ne bi tey daanaka ku bëgg a génn tey amoo oto bu la yóbbu tey soxla yu bari taxaw na tey ñu bari tëj nañ seeni liggéeyukaay ngir dem taxawe lan ñu ne dañuy màggal li nga xam ne moom mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xamante ne bi mbokk yi ay mbir la dañu yoo xam ne dañ ko sos tuddee ko turu diine te du diine ay mbir la yoo xam ne dañ ko sos boole ko ci sharia yàlla bi te bokku ci ay mbir la yoo xam ne sos nañ ko solal ko mbubbum sunna te bokku ci ay mbir la yoo xamante ne bii sos nañ ko askanale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokku ci te bu ñu fàtte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de amoon na lu mu wax ci benn xadiisam bu wér mu ne man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar mu ne képp koo xamante ne bii fenal nga ma te tey ko wala nga sosal ma te tey ko jëlal sa chaise nga placé ko li nga xam ne moom mooy biir safara yal nañ ci yàlla musal. mbokk yi gàmm gi nga xamante ne bi tey nit ñu bari ci kaw suuf ñu ngi koy dem dine diñ koy màggalee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul lu wér ci Qur'an nekkul lu wér ci sunna ndax li tax nekkul lu wér ci Qur'an nekkul lu wér ci sunna mënoo jàng baqara ba naas yi am fenn benn saar wala ahadis yi nga xamante ne bi wér nañ fu yàlla santeene nañ lan nañu ko màggalee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne bi ñu ngi ciy tegtaloo ba di ko ci tegtaloo ñu ngi ciy tegtaloo ci lan ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ñenn ci ñi nga xamante ne bi ci nit ñi lañ nee nañ borom subhanahu wa taala moo njëkk lan mboo njëkk a gàmmul Yonent bi ndax moom moo julli ci moom ak i malaakaam daal di digal ne nit ñi gëm nañu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xamante ne bi aw sos la aw fen la wu rëy woo xamante ne bi ñu ngi ko teg ci kaw borom asamaan ak suuf. tayeb mu nekk ay sos yoo xam ne teg nañ ko ci kaw jëmmi borom bi subhanahu wa taala ne lii moom moo tegtalal ñuy màggal li nga xam ne moom mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan wa man azlamu mimman iftara ala allahi kazib aw kazzaba bi ayaati nee na tooñkat de tooñ gënta màgg di sosal yàlla di ko fenal wala di fen ci aaya yàlla yi wa man azlamu mimman iftara ala allahi kazib aw kazzaba bi ayaati tooñ gënta rey di sosal borom subhanahu wa taala di ko fenal wala nga di ko lan di fen ci ayaatam yi nga xamante ne bi moom la borom subhanahu wa taala wax ci li nga xam ne moom mooy Qur'an te ñiy tegtaloo tey màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ci lii la ñu tegtaloo muy ne borom subhanahu wa taala dafa julli ci Yonent bi mook ay malaakaam waaye muy digal nit ñi nañu ñi gëm yàlla nañu daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi bu fekkoon ne aw yiw la Abubakar Sadiq kenn du ko ci jiitu as-sadiq al-masduq mooy ki nga xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw garanti ne Abubakar Sadiq gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën ci xeet wi muy Abubakar as-Sadiq radiyallahu anhu wa arda gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën ci xeet wi bu fekkoon ne màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu waroon def la kon Abubakar Sadiq gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu defoon ko ndax li tax bu ñu fàtte ne sahabatul kiram borom subhanahu wa taala daf leen jox ay dayo yu mag ci Qur'an bokk na ci loolu mooy
nee na fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw su ngeen gëmee ngëm gu toll ni ngëm gi saxaaba yi gëmoon de di ngeen jub bokk na ci beneen bi mooy Aboubacar as-Saddiq ak saxaaba yi ci des yëpp am na ci ñenn ci ñoom fukk lañ al asara mubashiruna bil janna wala al asara mubashiruna bil janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a bégalee woon àjjana ci bi ñuy lan ci boobu génn guñ àdduna ñu ngi ci kaw suuf ngir lan seenu mbaax ngir seenu njub ngir seen bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aboubacar ci xeet wi ana kan moo gën a bëgg Aboubacar ci xeet wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey xeet wi taxaw ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ne ñu ngi fay tànt fu ne ñu ngi fay woote Aboubacar Saddiq ana kan ci xeet bi moo ko gënoon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku gënoon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aboubacar ci xeet wi moom mi nga xamante ne bii keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom subhanahu wa taala rañaanee ko ci kaw asamaanam si ba mu tasee gi yéefar yi boobu Aboubacar nekkoon ci tukki ba mu ñibbisee yëgul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane nañ ko yéefar yi màkk biñ taseeg moom naan ko sa waaji de nee na démb kaw asamaan la demoon boroomam moom moo ko fa rañaane woon moo ko fa yóbbu woon lan la leen Aboubacar Saddiq wax mu ne leen bu fekkee lii ngeen wax de moo ko wax dëgg la bu fekkee lii ngeen wax moom moo ko wax dëgg la waa léegi kooku ndax dinañ ko wecceeg ñii tey ana kan moo gën a bëgg Aboubacar yonent bi sallallahu alayhi wasallam te musta taxaw di màggal li nga xam ne moom mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna lan la Aboubacar def ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xamante ne bii lu ñuy sos la ci diina ji wala lu ñuy yokk la wala lu ñuy wàññi la amut tey ñu bari ci ñoom ne ñu ngi naan Aboubacar moo bind Qur'an moo ko dajale bind ko bidaa la gannaaw loolu Aboubacar xurubu ridda bi mu defoon mooy ñi nga xamante ne bii gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo ferteerlu ba ñoo joxe azaka Aboubacar xeex ak ñoom génnee ci ñoom azaka nee nañ Aboubacar def na lii mu nekk loo xamante ne bi kenn ku nekk ci ñoom da nga cee indi lan sa film bopp indee ko ni mu la arrangé nga tëggee ko noonu ngir lan ngir bëgg koo def ndëgër laayar la nga bëgg a taxawal la nga bëgg a sos mi ngi noonu beneen bi gannaaw Aboubacar as-Saddiq radiyallahu anhu wa arda Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom mi nga xamante ne bii dafa jël jaaseem jooju teqalee ko baynal kufri wal iman teqale ko ci diggante li nga xam ne moom mooy kéefar ak ngëm Omar mi nga xamante ne bii yoon bu mu mësaan jaar seytaan daf koy daw du fa jaar Omar mi nga xamante ne bii moom moo doon ñaaj ci biir mbeddi Màkka yi te benn yéefar du ko ñemee dab moom mi nga xam ne moo doon taxaw yéefari di jàkkaarloo ñoom naan képp koo xam ne bëgg nga sa soxna nekk armala wala sa doom nekk jirim dab ma man Omar ngir dëggu gi nga xamante ne bi Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dëggoon na ko ngir ngëm yàlla gi nga xamante ne bi Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wa arda dëggu woon na ko ngir ngëm gi nga xam ne nekkoon na ci moom lan moo tax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Aboubacar yonent bi Omar ibnul Xattaab sampul ab woote ne dafay màggal li nga xam ne moom mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut gannaaw Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wa arda Ousmane ibnu Affan ñëw nekk xalifa Muhammad ci kaw suuf sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan moo tax gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Aboubacar gannaaw Omar waa saxaaba yi ndax ñun ñoo leen gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Aboubacar ak Omar lan moo tax Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu wa arda lan moo tax moom tamit ñëwul woon samp na dafay màggal li nga xam ne moom mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ousmane radiyallahu anhu yal na yàlla fayal ñu saxaabatul kiram ginnaaw Ousmane Ali naka ci noonu da ngay lim saxaabatul kiram ba ñu jeex ginnaaw saxaaba yi taabiin yi ñoom ñoo ci topp waaw ginnaaw taabiin yi atba'u taabiin yi ñoom ñoo ci topp amul kenn koo xamante ne bi mës nga sos di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que lii mi ngi jóge ci lan anniversaire mi ngi jóge ci juif yi mi ngi jóge ci nasaraan yi mi ngi jóge ci grec yi parce que lii nekkul loo xamante ni bi mburum jullit la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhu ku nirul aw xeet ci xeet woowu lañ lay boole. tey fépp foo dem nag tey ci kaw suuf ci Sénégal fii lu ëpp ci réew mi ñuy dund la ñuy wax tey ñu ngi ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam di jëf jaamu yàlla goo xamante ne bi amilatun naasiba liggéey ba parte doo fayeeku
comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura jëf ba pare ëllëg yowmal qiyaam nga ñëw doo fa fekk dara kon nañ koy moytu te buñ fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de borom subhanahu wa taala moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla moo ne yonent bi du waxee bànneexu bakkanam lépp lu mu wax man borom bi subhanahu wa taala man maa ko waxyu kon yonent bi lépp lu mu jëf wala mu wax ko def ci am ndigalu borom bi subhanahu wa taala musul mooy ndigalu boromam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te moom musta gàmmu musul toog di gàmmu juddoom di ko màggal bisu juddoom lii la ci daan def mooy woor te woor googu moom kese moom moo ko yeyoo mu defal ko boppam keneen ku nekk ci ñun tey boo ne woon da ngay woor sa bisu juddu day nekk bidaa day nekk loo sos moom rek lañ ko jagleeloon te moom lépp lu mu def dafa am ndigal bu tukkeekoo ci borom bi subhanahu wa taala kon yonent boobu musul toog ne moom dafay màggal dafay tànt juddoom déedéet bu fekkoon ne tamit tàntal boppam wala màggal juddoom gën na ci yey gën na yell ñu def ko waa kan moo ci gën a yey kon ay soxnaam tey ku ci mel ne yaa Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw la ko bàyyi Xafsa noonu léegi lan moo tax ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna mosuñoo toog naan tey dañuy tàntal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu génnee woon àdduna wala bis bi mu juddoo ndax yonent bi nekkatu fi mais kenn ci ay soxnaam mosu koo def naka si noonu ay doomam Fatima Ruqiya Fatima fi la ko papaam bàyyi naka noonu nan moo tax Fatima musta toog mu tàntal papaam ci ginnaaw ne sam papa bi mu génnee àdduna bisu juddoom delsi na dama koy tàntal musuta amul benn fooy jàngee ci njàng la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci siira nga jàng fenn fa ay soxnaam wala doomam tàntalee ko ne moom dafay màggal li nga xam ne moom mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bu fekkoon ne yiw daf ci nekk law kaana xayran la sabaxuna ilay bu fekkoon ne aw yiw daf ci nekk ñoom kenn du leen ci jiitu parce que nag bu ñu fàtte ne ñoom ci yiw rek lañ doon dox ci mbaax rek lañ doon dox lépp lu leen jubale seen borom rek ci lañ daan dox te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ci benn xadis boo xam ne yaa Aysa moom moo ñu ko nettali radiyallahu anha wa arda mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iyaakum wal muhdasatul umur maa ngi leen di moytu ndikaloo bépp mbir boo xam ne dañ ko sos sama ginnaaw mbir boobu nag buñ ko waxee diine lañ ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne iyaakum wal muhdasatul umur maa ngi leen di moytu ndikaloo bépp mbir bu ñu sos sama ginnaaw solal ko mbubum diine wala ñu tuddee ko turu diine waaw wa inna kullu muhdasatin bidaa nee na bépp mbir boo xamante ne bi sos nañ ko sama ginnaaw tuddee ko turu diine mu ne loolu bidaa la defuma ko santaanewuma ko bidaa mu ne wa kullu bidaatin dalaala mu ne bépp bidaa nag ak réer la wa kullu dalaalatin finnaar mu ne réer googu ne dina topp boroom ba safara aleykum bi sunnati la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne aleykum bi sunnati maa ngi leen di dénk ngeen téye ci sama sunna wa sunnatul xulafaa ar-rashidin al mahdi ak samay sunnay saxaaba ñi nga xam ne dañoo jub di jubal waaye nag sunna boobu lu mu ci teg mu ne addu alayha bin nawaajis na ngeen ko mattak li nga xam ne moom mooy seeni ay dëgëj li nga xam ne moom mooy seeni dëgëj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ku dundus ci sama ginnaaw man yaish minkum min baadi fasa yara minkum ixtilaafan kasiran képp koo xamante ne bi dund nga ci sama ginnaaw di nga gis uute gu bari waaye nag alaykum bi sunnati na ngeen téye ci sama sunna wa sunnatul xulafaa rashidin al mahdi addu alayha bin nawajis téye leen ci sama sunna ak sama sunnay saxaaba waaye nag sunna googu na ngeen ko lan na ngeen ko matteeg li nga xam ne moom mooy seen ay dëgëj kon mbokk yi yonent bi moom moo tere sos te mbir yii ñuy def tey yii ñuy woote yëpp mbirum diine lañ ko solal turu diine wut ci ay yiw gàll ci ay tuyaaba ku fa dem ñaan sa soxla yàlla nangul la fa ku fa dem yóbbu fa sa problème yàlla fajal la ko loolu fenn rek takku tukki muy saddu rihaal fenn rek la ko borom subhanahu wa taala santaane wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ñaari dëkk yi wala ñetti dëkk yi muy lan muy masjidul haram masjidul nabawi masjidul aqsa ñetti dëkk yi muy masjidul aqsa masjidul pour wuti fa yiw dem ñaan fa julli fa
wut fa ay yiw ci Màkka la Médine ak masjidu Aqsa fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal takk tukki ngir jaamu yàlla amul feneen ci dëkk yi ak suuf bu mu mënti doon ak kilifa gu fa mënti tëdd ak dayo bi mu mënti am ak cër bu mu mënti am ci yàlla borom subhaanahu wa taala cëraleewu ko loolu cëraleewu ko mukk at bu jot ñu takk tukki dem ca moom di fa ñaan ay soxla di fa taas ci ay barkeem di fa yóbbu suñuy soxla pour ñu fajal ñu ko parce que moom mënalul boppam dara bi mu génneeg àdduna léegi yàgg na kon mënalul boppam dara kooku lu mu soxla mooy ñu ñaanal ko lu mu soxla mooy ñu sàkkul ko njéggal ci borom bi subhaanahu wa taala waaye ay góor ki jigéen dajaloo foofu di sos di fent xayaru baddalu tey lii moom moo am ci suñu réew te ku wax nag dee soo waxee ñu ne dangaa weddi mag ñi ana ban mag moo fi mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo waxee ñu ne dangaa weddi mag ñi ana ban mag moo fi mag saxaabatul kiram boo waxee ñu ne dangaa weddi mag ñi dangaa weddi mbindum mag ñi ana ban mbindum mag moo fi mag mbindum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi mag ay waxam sallallahu alayhi wasallam ana ban mbindum mag moo fi mag kàddu yàlla gi di Qur'an kalaamullah ana ban bindum mag moom moo ko fa te borom subhanahu wa taala moom moo ñu sant ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom subhanahu wa taala moo ñu sant ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man yuti rasul faqad ata allah yonent bi borom bi nee na képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man yàlla nga topp waaw wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum ankum fantahu wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhum fantahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom subhanahu wa taala nee na lépp lum ñu andil nañu jël waaye lépp lum ñu tere nañu bàyyi mu nekk nag royuwaay bu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mu ne andil naa leen royuwaay bu rafet yéen jullit ñi royuwaay boo xam ne seetu boo xamante ne bi saa bu ngeen xoolee ci moom rek li muy jëf ngeen di jëf li muy wax ngeen di wax mbokk yi lan mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom mooy tàntal ko di way suba ba jant so ndax moom mooy teg di togg di lekk ka naan ndax topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fu ñu ko tuddee nga jóg jaayu fott su may xaalis mbokk yi ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nekk koo xamante ne bii da ngay dem ci salon uniquement defar sa bopp rocc ci sa yaram ba mu weex tàll takk sa or toog ci tànt yi fu ñu ko tuddee ngeen di jóg góor ñee jigéen ñi di jaayu fecc meeg wayi baatare xaalis bi di ko joxe ñu ne lii mooy bëgg yonent bi wallahi sori nañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi lan mooy bëgg yonent bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan mooy nga topp ko ci lam daan def nga di ko def topp sunnaam topp ko ci ay jikkoom yu rafet ndax moom yàlla daf ko yónni mu ne bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq borom subhaanahu wa taala daf ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi topp yonent bi mooy topp ko ci jikkoom yu rafet topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp ko ci nam doom jaamoo yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp ko ci lépp loo xamante ne bii dafa wuute njàngale borom bi subhanahu wa taala mu di ko xeex guddi ak bëccëg topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg sunnaam bi nga xamante ne bii tey gannaaw Qur'an sunna amul leneen lu mel ne ñoom ci kaw suuf ñaar yi rek ñoo wér muy Qur'an ak sunna rek moom moo wér ci topp ko ci kaw suuf mbokk yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp lu mu doon jàngale soo ba jant sa yow jullit bi nga jéem ci teg sa tànk di gëstu am jàngaleem di gëstu siiraam dundinam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la daan dundee te mbokk yonent bi jàngal nañu ba jàngal ñu bu ñu duggee toilette nan lañ fay toogee jàngal nañu ba jàngal ñu bu ñuy dugg ci toilette lan la ñuy wax jàngal nañu ba jàngal ñu bu ñuy jotee suñuy borom kër ak suñuy soxna lu ñuy wax mbokk yonent bi jàngal nañu bu ñuy sol yére li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ko mooy jàngal na la booy génn sa buntu kër booy génn ci oto ak loo mënti ki def boo feebaree boo wéree booy lekk booy naan boo nekkee ci tukki boo xëyee muslaa yi ngay def suba ak ngoon amul lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi amul lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi tey lii mooy topp yonent bi mooy nga jéem ko topp étape par étape topp am njàngaleem tey lii moom moo lay muccal moo tax moom ba mu waxee ne aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rashidin waaye topp leen sama sunna ak samay sunnay saxaaba te sunna saxaaba yi mooy sunna yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo ko teqaleeg ay saxaaba mooy génn àdduna radiyallahu anhu mooy génn àdduna
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lam daan def saxaaba yi bi ñëw ci loolu lañ teg seen tànk ci loolu lañ teg seen tànk tey amul benn nit boo fiy topp boo xam ne aw lay wàcc na ci kawam tey ku la fi mënti topp maamu jàmbur baayu jàmbur bu fi bëgg a taxawal samp ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lay bu tukkeekoo ci borom bi maa anzalallahu biha min sultaan lay wàccul ci kawam pour mu def loolu dafay neex nit ki boo koy topp nag lay wàcc ci moom nga am ndigal bu tukkeekoo ci borom bi subhanahu wa taala comme ni ko borom bi waxee am lahum shuraka sara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihillah ndax lii ngeen di jaamoo yàlla di ngeen cee am ndigal bu tukkeekoo ci borom bi subhanahu wa taala te yi ñuy def nii amuñ ci benn ndigal boo xam ne tukkeekoo na ci borom bi subhanahu wa taala kenn ku nekk ci ñoom rek dangaa fent sa yoonu bopp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne ku dund ci sama ginnaaw di nga gis uute gu bari waaye maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ci sama sunna ak sama sunnay sahaaba kon nag ba mu ci tegee ne addu alayha bin nawaajis matt leen ko seeni dëgëj parce que lan la parce que jamono ji dund ci sunna dafa metti moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fatuba lil ghuraba islam bi muy tàmbale dafa tàmbalee ci tumuranke islam ay ndaw rek la àndaloon di tumuranke muy metti ñuy nëbbati di woote ci daaru arham ibn abi arham yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la doon nëbbatu ak i saxaabaam boobu yàlla santagu ko mu génne woote bi mu fesal ko mu metti loolu ànd ak ay ndaw ñii ñu rey leen ñii ñu génnee leen seeni kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bañ koy génnee Màkka mbokk yi suuf bi mu juddoo lañ ko doon génnee suuf bi mu xam lañ ko doon génnee suuf bi nga xamante ne moom la miin lañ ko doon génnee moo ki ay saxaabaam ngir lan ngir woote ngir lan ngir fesal tawxiid ngir lan ngir dàq loo xam ne bidaa la ngir lan ngir jëlef lépp loo xam ne ñaawteef la ci kaw suuf mu ñëwoon moom uniquement pour raxas suuf si ba mu set dindi ci lépp loo xamante ne bii daf ñuy dugal safara sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon ak moom xamu fuñ jëm yonent boobu dafa ñëw raxas kaw suuf ba mu set jëlef lépp loo xamante ne bii bidaa la bokkaale la wutal yàlla ndend la wutal yàlla moroom la sos fi ay sos yoo xamante ne bi amoon na fi lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw takk ay xare xeex loolu di woote 13 ans ñii ne ëpp na ko ci lan ci benn kalima pour nit ñi nañu tënk ci loolu muy baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sax ci wéetal yàlla rek ak lan topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ëllëg ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy texe waaye mu tere ñu lépp loo xamante ne bi bidaa la bokkaale la mbokk yi bidaa dafay màbbu jëf mbokk yi bidaa ak shirk ñoom ñaar ñoo bokk benn ndey benn baay moo tax iblis Sufyaan Asawri dafay wax naan iblis nee na mooy kotu yàlla def kotu bidaa moo ko gënoon mooy kotu yàlla ñu ne ko li tax mu ne mooy kotu yàlla bi bu moyoo yàlla day xam ne lii mu def mooy yàlla la day dem jéggalu borom bi subhanahu wa taala jéggal ko waaye ki nga xam ne day def bidaa la muy def da koy jàppee jaamu yàlla la muy def da koy jàppee jaamu yàlla tey xoolal weer wi nga xamante ne bii mooy weeru gàmm tey liñ fi saxal ci ay jaamu yàlla ay boo wirdee nangami turu yàlla ay boo wirdee nangam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay boo saraxee nangam ay boo jàngee saar sàngam lépp nekk noo xamante ne bii lu ñu sos la ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diglewu ko jàngalewu ko def ko ay saxaabaam def ko tey lépp ay nit di ci jaamoo yàlla ngir ne dañ ciy am yiw te fekk amuñu ci yiw coono lañ ciy am ak ëllëg si biir bu ñu deewee ci loolu ñëw ba yawmal qiyaam defe ne am nañ fa yiw am nañ fa dara fekk amuñu fa dara comme ni ko Yonent bi am ni ko borom subhanahu wa taala waxee rek ñëw ëllëg sa jëf yëpp nekk xabaan mansuura lépp nekk poussière amilatun naasiba liggéey ba pare te fayeeku woo kon nañu moytu loolu nañu xool fi ñuy li ñuy jaamoo yàlla fan lañ koy jële mbokk yi te fan lañ ko war a jële mooy ca suba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu moytu xew-xew yi di am ñu koy taaral naan ñu bëgg Yonent bi mbokk yi bëgg Yonent bi di nekk ci ay baas ak ay tànt di ko fotosul ak góor ñi jigéen ñi jaxasoo di jaayu di togg ko lekk bëgg Yonent bi mooy Yonent bi da daan julli guddi ngay fexe xeexal sa bakkan di julli guddi Yonent bi da daan woor alxames bu jot ak altine bu jot nga fexe ba di ci lan di ci woor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan zikkër di tudd yàlla lu bari di jéggalu di def istighfar téeméer suba téeméer ngoon Yonent bi saxoo di naafila ba yaa Aysa da ko doon wax naan ko xanaa du yow yàlla daf laa jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj
waaye lan la doon wax yaa Aïcha afala akuna abdan shakur xanaa waruma nekk koo xam ne man damay sant yàlla kooko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey nii la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yonent bi mooy ne dafa doon sant jigéeni jullit ñi nañuy muur seeni yaram ndax aaya yi mi ngi wàcc ci biir këram moom sallallahu alayhi wasallam tey waaye nekkul di futteeku naan da ngay màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy di digle mbaax nekk ci amru bil ma'ruf nahyi anil munkar lii mooy bëgg yonent bi tey da ngay taxaw ci loolu bëgg yonent yi mbokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi bokk na ci nga xool yonent bi tey lim gënoon a bañ nga bañ loolu tey yonent bi bokk na ci lim gën a bañ ci dundam mooy lan mooy bidaa ba jàngale ne nañu ko sori bidaa nañ ko moytu nañu daw bidaa nañ ko moytu nañu daw bokkaale nañ ko moytu kon bëgg yonent bi mooy lii kon ne ñun tey fan lañ toll ci bëgg yonent bi ndax tànt la ndax dajaloo la ndax togg ay lekk la ndax teg ay naan la góoñee jigéen yi jaxasoo ku nekk fu nekk waaye bay fa boppam jëm fa tànt yi fees dell tëgg meeg fecc mi ku nekk ak ni nga ko sentiree màggalee subhanallah alazim te nag ku nekk ak ni nga ko sentiree am ñoo xamante ne bii seen sàngara la ñuy teg seen i yàmba góoñee jigéen ñu wër leen ñuy tëgg ko fecc rek di tux kanaan dañuy màggal guddi yonent bi parce que lan la parce que ñu ngi tudd baatu yàlla te baatu yàlla moo gën a màgg julli moo gën a màgg koor kon ñoom ñi ngi ci jaamu yàlla subhanallah ndax kenn gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeti nit yooyu bokkoon ci ñoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñooñu wanu leen ginnaaw soriwu leen sallallahu alayhi wasallam yonent bi lam daan defar lu baax la saxaaba yi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekkoon ci keppaaram moom sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi tey lii mooy li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaane moom mooy gomme arabique ñu naan ko daakande dafa di benn kii boo xam ne bu ama njëriñ la ndax li ñuy wax rek nit ku ne fa mu nekk rek gàncax ga fay sax moo koy faj te gomme arabique daakande bi surtout bu daakande acacia bu Sénégal bi bokk na ci daakande yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a baax mooy gomme arabique bi donc nekkul pour fóot rek pour daakande ay yére rek lañ koy doye mais am na yeneen yoo xam ne mën na koo def ndax moom gomme arabique bi ni mooy daakande bi mën nañ ko jël comme supplément pour li nga xam ne moom mooy fibre ndax dafa riche en fibre te nit ki li nga xam ne yaramam dafay soxla li nga xamante ne moom mooy fibre daakande tamit dañ koy utiliser pour li nga xamante ne mooy perte de poids bu fekkee nit ki par exemple dafa bëgg a def benn régime boo xam ne pour perte poids mën na utiliser li nga xamante ne moom mooy daakande bi tamit mën nañ ko jël comme li nga xam ne mooy complément alimentaire pour li nga xamante ne moom mooy ci wàllu wér-gu-yaram ndax dafay protéger li nga xamante ne moom mooy ay saignement léegi par exemple bu fekkee nit ki dafa am li nga xam ne moom mooy ay saignement par exemple góom boo xam ne dafay nàcc lu bëri su utiliser li nga xamante ne moom mooy daakande bi mën na wàññi li nga xam ne moom mooy saignement yi soit bu fekkee par exemple dafa am li nga xam ne mooy gencive yi nga xam ne dafay nàcc kon mën na jël daakande bi xóoyal ko di ko def bain de bouche dina faj li nga xam ne mooy nàcc yooyu di nekk ci signe dafay faj tamit day protéger li nga xamante ne moom mooy ay bëñ li nga xam ne moom mooy bëñ daakande bi da koy protéger parce que moom dafa am li nga xamante ne quantité bu bëri ci li nga xam ne luy tax ba bactéries yi nga xamante ne moom mooy nekk ci gémmiñu nit ki di ko sonnal di indi ay saignement muy nàcc wala muy am ay carie dentaire gémmiñ gi di am ay xet donc li nga xam ne moom mooy daakande bii ni antibactérie la mën na tax ba li nga xam ne mooy bactéries yi ngay xam ne mooy nekk ci gémmiñ gi ba tax gémmiñ gi di am ay nàcc kon na dem jël li nga xam ne moom mooy daakande bi daakande dafay xeex li nga xam ne moom mooy carie dentaire comme niñ ko waxee rek da ngay jël daakande bi xoj ko ci ndox daal di koy def bain de bouche suñ ñëwee ci daakande ba tey njëriñ yi nga xam ne am na ko moom dafay faj li nga xam ne mooy ay maux de gorge par exemple nit ki bu fekkee dafay am li nga xam ne moom mooy baat buy métti daal maux de gorge donc li nga xam ne moom mooy daakande bii nii baax na ci ndax boo xoolee am na sirop yu bëri yi nga xam ne mooy sirop yi pour wàllu ay sëqat ak yooyu noonu soo demee boo xoolee da nga ciy fekk li nga xam ne moom mooy daakande bi soo demee tam ci li nga xam ne moom mooy ay pasti yooyu ñuy màcc dafay am ay kii yoo xamante ne
day am daakande ndax daakande boobu dafay soulager li nga xam ne mooy métti yi nga xamante ne moom mooy nekk ci putu nit ki dafay dégager li nga xam ne mooy voie respiratoire yi nga xam ne moo nekk ci put bi li ko dalee ci gémmiñ gi ba ci gorge bi donc dafa nekk benn élément bu baax boo xam ne ci wàllu bucco-dentaire wala put buy métti wala ay gencives yoo xam ne dafay nàcc donc li nga xam ne moom mooy daakande bi baax na ci. kon suñ ñëwee ba tey ci li nga xam ne moom mooy daakande bi am na ay gëstukat yoo xam ne sax dañ ne li nga xam ne mooy problème insuffisance rénale li nga xam ne mooy gomme arabique bi daakande bi baax na ci donc nit ki da ngay jël 0,5 milligramme donc gomme arabique bi daakande bi soo koy jël waroo passé 25 grammes par jour maanaam mooy benn kuddu bu mag par jour waroo ko passé ci li nga xam ne moom mooy daakande bi comme niñ ko waxee boo demee ci li nga xam ne mooy sirop yi ñuy prescrire pour wàllu sëqët wala pastille yi ngi nii dafay am li nga xamante ne moom mooy gomme arabique bi ndax gomme arabique bii nii mooy daakande bi soo koy utiliser di ko naan dafay wàññi li nga xam ne mooy kératine bi nga xam ne dafay nekk ci deret bi ndax loolu mooy dem ba indi li nga xam ne moom mooy ay insuffisance rénale kon gomme arabique bii nii daakande bi baax na ci torop. daakande baax na ci li nga xam ne mooy problème digestif ñi nga xamante dañuy am problème pour wàllu reesal baax na tam ci li nga xam ne moom mooy wàllu respiration wàllu nooyi ndax boo demee côté Mauritanie li nga xam ne mooy daakande bi dañuy jël poudre bi di ko def ci li nga xam ne moom mooy bu ñuy defar ay zurit dañ ciy def li nga xam ne moom mooy daakande bi kon baax na trop ci li nga xam ne moom mooy wàllu digestion dafay dimbali tamit nit ki bu fekkee dafa am problème ulcère daakande bi baax na ci dafay soulager li nga xam ne mooy inflammation yi ndax bu fekkee nit ki dafa am ulcère wala problème gastrique dafay mel ni kuy yëg lu tàng ci biir bi kon nay utiliser li nga xam ne moom mooy daakande ba pare daakande bi mooy produit bu naturel la parce que borom bi subhanahu wa taala moom moo koy génne ci li nga xam ne moom mooy garabu acacia te comme niñ ko waxee rek daakande bi nga xam ne mooy Sénégal Soudan bokk na ci daakande yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a baax dafay faj li nga xam ne moom mooy problème estomac ndax li nga xam ne bactéries yi nga xam ne moom mooy nekk tamit ci biir bi wala intestin ak genre yu mel noonu li nga xam ne moom mooy daakande bi baax na ci comme ni ñu waxee rek dafa baax ci li nga xam ne mooy santé digestive bu fekkee nit ki tam dafay def régime boo xam ne dafa riche en fibre li nga xam ne mooy daakande bi tamit mën na ko jàppale. léegi daakande bi nit ki mën na ko jël sax di ko boole ci li nga xam ne moom mooy jus bu muy naan wala mu mélanger ko ak ndox ba mu seey mu di ko naan bu fekkee par exemple dafa am ay problème ulcère wala mu am ay problème inflammation ci biir bi wala problème estomac li nga xam ne mooy daakande bi baax na ci parce que moom dafay éliminer li nga xam ne mooy mauvaise bactérie moom lay xeex moo tax mu daal di baax. daakande ba tey dañ koy utiliser ci nga xam ne mooy ay pathologie cutanée par exemple bu fekkee nit ki day am ay problème acné wala mu bëgg am der bu liis bu rafet mën na utiliser daakande ndax boo demee ci yenn produits cosmétiques yi dañ ci fekk li nga xam ne moom mooy daakande bi comme par exemple yenn crème yi diw yi ñuy diw diñ ci fekk li nga xam ne moom mooy gomme arabique li nga xamante ni moom mooy mascara tamit boo demee diñ ko ci fekk wala li nga xam ne mooy ay fond de teint parce que moom dafay fixé moom daakande boo ko jëlee sax par exemple mën na geler li nga xam ne moom mooy karaw naturellement mi ngi noonu donc pour éclat teint soo bëggee sa der rafet li ngay jël mooy da ngay jël daakande bi daal di koy def ci ndox mu tàng soo ko ci defee après léegi da nga koy jël daal di koy def masque soo ko defee masque bàyyi ko ay 30 minutes après nga daal di raxas sa kanam ak ndox bu nuggu dafay adoucir li nga xam ne moom mooy peau bi da koy liisal ba mu liis der bi dafay régénérer li nga xam ne moom mooy der bi ba tey dafay beesalaat der bi dafay traiter ay problèmes yi nga xamante ne
moom mooy par exemple bu fekkee nit ki da nga am ay douleur intestin sa biir bi am ay douleur yuy mettitu biir ak genre yu mel noonu mën nga utiliser tamit daakande bi waaye li ngay jël mooy 2 fois par jour 25 grammes ngay def ci ndox bu tàng après mu daal di seey équivalent cuillère à soupe bu seeyee après nga daal di koy jël naan dina faj li nga xamante ne mooy ay mettitu biir li nga xamante ne moom mooy wàllu der comme niñ ko waxee rek ndax moom dafa am ay vertu yoo xam ne adoucissant la dafay nooyal dafay liisal dafay ritaxal li nga xam ne moom mooy der dafay fixer tam naturellement li nga xam ne moom mooy maquillage par exemple bu fekkee jigéen bi da ngay maquillage bu fekkee sa maquillage am na li nga xam ne mooy daakande du gaaw a deñ daakande boo demee di nga ko fekk ci li nga xam ne moom mooy gel de douche yi ndax day tax moom mooy tax ba gel bi dafay soyer dafay nooy dafay améliorer tam li nga xam ne mooy texture bi nga xamante ne moom mooy nekk ci gel yi wala ci diw yaram yi ba pare dafay tax tam li nga xam ne mooy hydratation bi ndax li nga xam ne moom mooy yaram wàllu karaw ak yooyu yëpp dafay soxla li nga xam ne moom mooy hydratation donc li nga xam ne moom mooy daakande bi baax na ci torop léegi daakande bi bu fekkee nit ki kaa bëgg a boole ci li nga xam ne mooy produit cosmétique am lu mel ne shampoing am léegi li muy def mën na jël benn kuddu daakande bi fekk daf ko def mu nekk poudre mën na ko jël daal di koy seeyal bu ko seeyalee boole ko ci li nga xam ne moom mooy shampoing am bu fekkee dafay defar diw yaramam tamit mën na jël kuddu bu ndaw def ci bu fekkee sirop tamit mën nañ defar sirop boo xamante ne ak daakande bi lañ koy defaree léegi pour loolu li muy soxla mooy day soxla 180 millilitres ndox soxla 200 grammes sucre en poudre ak 50 grammes daakande léegi su jëlee ndox mi da koy xaaj day jël moitié bi gën a ndaw par exemple 60 millilitres yi lay jël daal di koy tàngal ba mu tàng ba mu baax mu daal di ci def kii bi daakande bi mu bàyyi ko mu seey après bu demee ba seey mu daal di koy segg léegi mu jël 120 millilitres yi nga xam ne moom moo desoon ci ndox mi mu boole ko ak suukar si daal di mel ni kuy togg sirop def ko feu bu ndaw léegi bu demee ba commencé bax ci lay ngay soog a jël daakande bi nga xam ne da nga koo seggoon teg ko à côté daal di ko ci sotti boo sottee daal di yëngal ba mu mat ay 5 minutes rek nga daal di teggi boo teggee nga daal di jël benn tame bu baax daal di koy segg ba nga xam ne du am benn impureté sinon bu fekkee tamit mën nga defar yeneen sirop yi par exemple lu mel ni kii bi thym bi mën nañ koy ay defar sirop pour sëqët mën nga ci dolli tam li nga xam ne moom mooy daakande bi wala daakande boobu kese tam nga def ko sirop bu fekkee tamit yeneen sirop yi la ndax li nga xam ne moom mooy menthe bi mën nañ ko def sirop li nga xam ne mooy romarin bi mën nañ ko def ay sirop li nga xam ne mooy thym bi mën nañ ko def sirop yooyu yëpp ay sirop la yoo xam ne pour sëqët la kon mën nañ ci boole li nga xam ne moom mooy daakande bi ndax benn élément bu am solo la ci li nga xam ne moom mooy wàllu wér-gu-yaram. kon mbokk yi tey lii lañ indi woon ci li nga xam ne moom mooy astuce et beauté lu si jëm ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng nag ñu xam ne ci matadi doomu aadama la di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ju bari fii ci Sénégal ñu ngi ñaanal suñu borom xam-xam yi nekk ci biir kër gi di fi wàccee duruus yi am solo yi yàlla na leen yàlla fay yiw yu bari def ko seeni misaanul xasanaat asalaamaaleykum wa rahmatullah